kii nee na ma ëttu jigéen ñi sama jëkkëru yaay da laa nekk def ak moom loo xam ne nee na ma lii buñ ci teel te wax dina jur ma si ba de. nee na ma man ak sama yaay boo ñu gisee dañ ñaan ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay ay mag ak rakk leen tellement que dañoo tolloo ndax sama yaay dafa ma am ci jeunesse am suñu àndee ñu bari dañuy defe ne sama mag la. nee na ma sama yaay nag moo nekk mère yooyu nga xam ne ay kugaar lañ xale yu ndaw rek moo leen neex. au début bi mu ñëwee wax ma relation ak waa ji d'accord ma ci woon parce que waa ji man ak moom ñoo bokk benn génération. tey jii pour man sama yaay nekk di génn kooku manque de respect la ci man ànduma ci mais sama yaay dem ma ba forcer ma ko ni ma que mu bëgg ko mu bañ ko dina seeg waa ji bi waa ji ñëwee ci kër gi parce que sama yaay femme d'affaires la boo xam ne day tukki di dem di ñëw affaire presque li muy toog bariwul. au début ànduma ci woon mais bi waa ji ñëwee ci kër gi man ak moom dañoo dem ba benn relation boo xam ne bu doy waar am sama diggante ak moom man ak waa ji ñoo ngi sëy lu neex yéen a ma gën a xam duma jaar daal ci détail nee na ma tey jii lii buñ ci teel ta wax gëm naa ne dina jur leneen waa ji nag tout le temps su ma demee ba bëgg éloigner ci moom dina ma même buñ deful affaire yi ci kër gi dañuy daje hôtel wala auberge léegi kër gi sax doyatuñ bu sama yaay demee voyage ci kër gi dañuy dem hôtel dem auberge nee na ma nag man jaaxle moo tax ma ñëw fii xam naa ne li ma nekkee baaxul boo leen ma xasee ma nangu ko tool boo leen ma teg ma nangu ko mais dama bëgg a changer xaw ma nag nan laay def ma jàkkaarloo sama yaay wax ko dëgg gi wala ma toog denc secret bi te bàyyi waaj à vos claviers da ngeen maa bëgg a rey ci koor gi.